bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bi di sant suñu borom tabaraka wa taala mi ngi defal tawfiiqu fekke woon ko daaw fekkewaat ko ren ñu ko ci sant bu baax di jiital ci nuyoo yi a Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo toog di kilifa jataay bi di nuyu a Cheikh Abdoul Fattah di jël nuyoo yu sell yooyu di ko toog ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñu fekk si mu jàlleel ñu ko ci mboolem kilifa yi fi teew yëpp muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp bàyyiwuñu kenn xarit yi ak soppee ñëpp rek. ginnaaw loolu xam naa ne ni ko sëriñ bi junjee léegi du doon ab conférence ay kàddu lay doon rek yu gàtt yoo xam ne sëñ Fall mi ngi ko sàkk woon ngir ñu jëmale ko ci luy nuru ñaari tomb waaye ñu mën koo lëkkale muy nekk benn tomb muy al wafa bil ahd muy matal kóllëre ak xusnul muamala wala al muamala al xasana muy jëflante bu rafet. mu mën a nekk benn tomb niñ koy defee benn tomb moom mooy mottali kóllëre ci jëflante bu rafet mottali kóllëre ci jëflante bu rafet. kóllëre mooy lu dox diggante ay nit ñi ko séq dana am ay sabab léeg-léeg mu nekk sababi barab sababi jamono sababi jëflante fas ak kóllëre ci ay diggante lum ci doon ci yooyu nag ñaare du nekk nit kuy sabablu ci borom bi tabaraka wa taala lay jóge. nit ñi séqi kóllëre dama dama yëpp mën nañoo dund ba faatu koo séqal ku ne rek mënoon ngaa dund ak moom ba faatu ci du ngeen gisante waxuma laa nga di xamante waxuma laa di séq kóllëre. kóllëre gi dox seen diggante kon suñu borom tabaraka wa taala moo ko jëmbat ci seen diggante. dana màgge nag ci barab maanaam des na ko fonke lool ci barab fañ ko fase. ci misaal nga ne yow day sunu xamante sunu fasante kóllëre mi ngi nekkoon ci at sàngam ba ñu demee Madina ca barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam leen daje woon. loolu barab ba dana dëgëral kóllëre gi lool dana ko jox dayoo dana ko jox wàccuwaay bu rëy rëy. jàkka noonu bépp barab boo xam ne rek barab la bu am wàccuwaay dana tax ba kóllëre gi di am wàccuwaay bu baax a baax. ci tënk nag foofu duñ fi sori waaye bu ñu xasee séq nit bu ay nit bu ñu xasee séq kóllëre la war ci seen diggante mooy ñu matal ko. mën naa nekk kóllëre goo xam ne de ak mbokk daf say jaxasoo di li yëfi boppam yi war a matal war koo rafetal ak dëkkandoo jaxasoo ca di yëfi boppam yoo xam ne dañ ko war a matal war koo rafetal ak jëflante dolli ko ca di loo xam ne it dañ ko war a matal dañ ko war a rafetal. borom bi tabaraka wa taala ne na ngeen di matal kóllëre ca xam ne des na leen ko laaj. doomu aadama bu nekk li mu séq ak moroom doomu aadamaam mu rafetal ko dana ci tontu yomal xiyaam mu ñaawal ko dana ci tontu yomal xiyaam. kon war naa góorgóorlu ba fexe ba mu rafet ba bu yomal xiyaamee buñ koy laaj mu nekk loo xam ne tontu la dana yomb ci moom tontu la dana jàppandi ci moom tontu la dana ko amal njariñ. rafetu jëflante nag ci la ñuy matale kóllëre rafetu jëflante ci la ñuy matale kóllëre. ci misaal
jikko yi lislaam tànn rafetal ko tagg ko mellu ko jikko yooyu mooy yi nga xam ne doomu aadama bi koy jëflanteeg moroomum doomu aadamam seen diggante rafet ga dana ci yomb kóllëre ga dana ci yomb. bokk na ci jëflante bu rafet bi matal kóllëre mooy li ñuy wax muñ ak yanu ay njuum tey sa mbokk asabru wa tahammul bil ada moo xam ay lor la yu jóge ci moom moo xam wax la moo xam ay jëf la waaye muñ gi nga koy nangoo muñ bokk na ci rafetu jëflante sa diggante sa moroom doomu aadama yi ñi ngay jëflante li ñuy juum ci ay wax di ko juum ci ay jëf di la ko won ci lu lay war a naqari bu dee mënoo koo supporter mënoo koo muñ seenu jëflante du rafet seenu kóllëre du yàgg war na kon bokk na ci li doomu aadama war a def ci jëflanteem bu rafet mooy mu nangoo muñ lépp lu jógee ci moroom doomu aadamaam ci ay xeeti tooñaange ci ay xeeti njuumte mu nangu koo muñ ngir rafetal ko diggante ak moom ñoom waaye ngir matale ko ak kóllëre léeg-léeg mu nekk koo xam ne sax kóllëre gi du ceegi ne moom la ko séqaloon waaye ay waajuram la ko séqaloon wala sax ñoom ñaar ñi koy jàpp sax séquñ ko woon ñoom waaye seeni bàyyee ko séqoon wala sax seeni maam ñoo ko séqoon boobaa ñoom ñu kóllëre gi dox ba agsi ci ñoom ñu war koo sàmm war ko dëgër war koo dundal baax a baax. bokk na ci yi nga xam ne day jëflante yu rafet la di dëgëral ak kóllëre mooy mën a jéggale ñu tooñ la nga mën a fayu bu baax jekko aw fayin waaye jéggale ngir yàlla ba ki nga jéggal xam ne moom da nga koo jéggal ngir yàlla waaye du sag tëlee fayu du sag ñàkk a mën a fayu waaye da nga koo jéggal ngir yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bari waa na kàngam yu dugg ci lislaam yoo xam ne jëflante bu rafet boobu moo tax jekku am noonam man koo rey nit ñëw na ci moom tiim ko ak jaasi ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana lan kan moo mën a dox sama diggante ak yow mu ne ko sunu borom tabaraka wa taala moo mën a dox sama diggante ak yow tiitul reful jàqul rëtul kooka di lox ba jaasi ji wadd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël jaasi ja ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow mu ne ko kenn mu ne ko jéggal naa la ngir yàlla loolu moo ko dugal ci lislaam bi mu defee fatxu makka ànd ak ay fi ñu ko génne woon bundu xatal ko embargo ko ci aw xur xatal ko ba mu dem madina mook ay ñoñam bi demee ba am doole ba dellusiwaat makkatal mukarrama ak mbooloo mu dul jeex bari kattan lool ba jekku bani Quraysh da leen laaj na leen lu ngeen yaakaar ne moom laay def mënoon na ne damay fayu mënoon na damay nangu seen alal mënoon na damay taal seeni kër mënoon na dama leen rey ba ngeen jeex ndax dagan na ci man ma rey leen ñu ne ko yow di doom mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax mu ne dem leen jéggal nañ leen dañuy faral di wax ne borom xam dañuy faral di wax ne ñooñu mu jéggaloon bu leen faatoon tey mbooloo mi juddoo ci ñoom ak ñoom ñi nekk ay jullit kon fuñ jëm kon bokk na ci rafetu jëflante mooy nga jekku jéggale dañuy faral di wax ne loolu nag lu mat di bàyyi xel la léeg-léeg seytaane jéggale buntub jaamu yàlla la boo xam ne bala nga am buntu boobu wala tuyaaba jooju nga mën koo am rek buntu bi daa ubbeeku ci yow buntu bi nan la ubbeekoo mooy nit da lay tooñ buñ la tooñu doo am tuyaaba ji doo am buntu jaamu yàlla boobu waaye kii waru leen cee wax bàyyi leen ko moom ndax moo ma tooñ xam ne ña moo la tooñ ginnaaw bi mu la tooñee ba noppi ne la buntu bi yu ubbeeku wa an taafu fa huwa xayrun lakum ay boo jéggale woon moo gën fa'fu anhum wasfah jéggaleel
jéggaleel wasfax la ci teg di jëllaleel man ngaa am nit def la lu jar yóbbu kaso nga ne jéggal naa ko ngir yàlla kooka di waxtu naan damaa mën a yóbbu kaso moom damaa waaye bu dee man waaye dama lu mën na ko def yàlla ne la jëllaleel yooyu ngay dégg ci suuf bu mu la seytaane moo la koy won ngir bëgg xambaat sa xol pour nga ñàkk yoolub jéggale bi waaye jéggale ngir yàlla loolu lu mat a bàyyi xel la ci ne kon ab jullit dafa war a jéggale ngir yàlla bokk na ci rafetuk jëflante mooy li ñuy wax bashashatul wajh maanaam nekk ubbeeku ku am ouverture ku ñeme dañuy wax ne la bashashatul wajh xayru min al xira maanaam bernde ganel nit li muy am solo xar kanam bu ubbeeku moo ko gën man ngaa dem ci kër nit këram courant sax amu fa waxuma laa di am frigo bu mu la jox lu sedd waxuma laa di la jox dara mu dem tànk ca ndaala ñëw jox la sa xol sedd guy yi ndax xar kanam bu belli ba nga xam ne kii lu mu amoon dana la ko jox nga mën a dem ci barab ñu taagal la ay ñam doo mën a lekk ngir kanam gu fasu gu tëju gu mel ne lim lay defal la ko yéenewut moo tax ñu bëgg nit ki ab xar kanamam di ubbeeku bañ ñemee ko rawatina kilifa nag rawatina kilifa fexe ba ubbi sa xar kanam ba ku la bëgg a wax soxla wax la ko mën naa nekk bind xar kanam boo xam ne xëy na day am ak tëy mën naa nekk bind ci nit mën naa lewet lool baax lool xar kanam bi tëy ba nga xam ne caaxaan tax nga ñeme ko suñu Cheikh Balam Sëñ Fall nee na dafa am ku ñëwoon suñu laaj baara di déy di ko bëgg a wax soxla di ko déy daal mais da ko kii wax ci kaw suñu laaj ne ko ay wëj waxal ca kaw waxal damaa ñàng dong waaye ginaar gu bootul booful mag gën a lewet ginaar gu bootul booful mag gën a lewet waxal soxla loolu lu am solo la ci nit bokk na ci jëflante bu rafet mooy muayashatu ahwali naas mooy ki ngay séqal kóllëre maanaam li muy dund nga di ko ànd ak moom xaalaat yi maanaam jamono yi ay jamono yu wut le doon nit ki mën naa nekk fi xaalatu surur wala farax jamono yu mbégte la nekk yow yu muy sa wóllëre li jëflante bu rafet sa diggante ak moom mooy nga jëflanteeg moom jëflante bu rafet ba mbégte moom nga bokk ak moom léeg-léeg mu nekk xaalatu shidda wal huzn jamonoy tar-tar ak jamonoy métit boobaa it yow mii sa kóllëre bokk na jëflante bu rafet nga fexe ba bokk ak moom loola moo tax boo jàng adabul ijtimaa'i am dañ lay wax ne la nit ki bu amee ngénte wala céet nga am problème ba yow nekk ko ci jamonoy mbégte bul fa yóbbu sa problème yi toogal sa kër moo gën parce que ñee ci jamonoy mbégte lañ nekk bul fa dem di fa wane aw naqar yow ndax du jamonoy naqar jamono jooju du jamono naqar ci ñoom waaye ku am ab dëgg aw naqar loo bari xàqtaay ak ree boo munta ñàkk ba mun dem ànd ak ñoom seen naqar woowa mu feeñ ci sa kanam ak sa lépp na nga ngal la waaye da nga toog sa kër waaye bul fa yóbbu ay xaq-xaq di reeka jëm bu kenn xamut dañoo koy faral di wax ci mbokk suñ daara maan leen xale bi ñëw bi ngay dundal bokk na ci li tax mu gën laa bëgg mooy xaalaat yi koy traversé nga dund ko ak moom nga bokk ak moom da wax ne xale bu ñëwee na la sama bopp day metti boo tegee sa loxo ci bopp bi war naa am lecture sa xar kanam ne yaa ngi yëg bopp bi metti bi yow maanaam ni ngay gaññee ni ngay wone ni ngay massawoo ni ngay yëgee ne kii bopp bi metti bi yëg nga ko sa xol day am lu muy def ci xale bi waaye xale bu ñëwee ne sama bopp nga laat jugal fii yow sa bopp tëngur da ngay tappale rek kon bu nekkee ci jamono naqar da nga koy ànd ak moom bu nekkee jamono ne bànneex dama koy faral jox misaal daare ne xale boo xam ne bàyyam nekk na Amérique ay at ñëwut ñibbisi mu yëg ñu annoncé ko bàyyam ñëw na mu nekk ci kaw ci ëtt bi di bàkk saa baay ñëw na boo mënta wadd comme moom it war ngaa wone sa mbégte war nga ko won ne ko bànneex bi nga am naa ko doomu aadama saa bu nekkee ci xaala ni nga ko bokkee moom li la téye ni nga ko bokkee moom li la téye moo tax doomu aadama ñu nekk war a bàyyi xel bu baax a baax kon ci xaalaat yi nit ñi dund nga dund ko ànd ak moom bokk na jëflante bu rafet bu nit ki amee naqar nga ànd ak moom bu amee bànneex nga ànd ak moom àndin wa war bokk na jëflante bu rafet mooy dimbale ki nga tane taneen yi
ñu ne mën si ko dimbale doomu aadama ñu ne mën si ko dimbale doomu aadama xel xalaatal ko xalaat bu rafet sax dimbale ko la waaye dimbale ci nga tane bokk na jëflante bu rafet buy sàmm kóllëre sa digganteeg ko nga séqal wala sa digganteeg ay waajuram yi ko séqoon yi nga ko séqaloon loolu doomu aadama bu rekk war na ci bàyyi xel ci ki nga tane li nga ko mën a dimbalee ko ngir yàlla li nga ko mën a dimbalee ko ngir yàlla bu ma nee nekk ndimbal lu am njariñ ni moo gën bu ma nee nekk ndimbal lu am njariñ au lieu mu nekk ndimbal lu dappetoo saa bu ma soxlaa sama dépense ñëw suñu Lamp Fall mu jox ma aw 2000 francs ma dem boo liggéey mu def ko ba léegi bu ma mënee jox lu ma jënd sareetu mbaam ak mbaam sareetu mbaam na ma ko jox loola wàcc ko mooy dimbale ki nga tane dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg nag jaamu yàlla yi gën a màgg da cee bokk fi ne dimbale donte sax dimbal ba ndax bu nekkoon bor sax ak jaamu yàlla la maanaam bu doon da nga koy lebal mu liggéey fay la sax jaamu yàlla la bu ma laa nag nga jox ko ngir jëm yàlla kon bokk na ci liñ ko war a def ci jëflante diggante mu rafet mooy loolu mbokk yi waxtu moo ñuy xat waaye bokk na ci al isaar mooy nga favoriser nit ki seen nga ñun olof dañ naan sama boppam ma la gënal dug bañ naa la l'islam nag fii nit ki gënal la sa bopp dese nga amat nit ki dalay mel ne nit kee la gënal sa bopp loolu mooy ay isaar wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa xiif bay bëgg a dee walaw kaana bihim xasaasa mooy xiif bu tar nga xiif bay bëgg a dee jël ñam wi nangu koo jox nit ngir mu bañ a loru am na benn ci xasba ci saxaaba yi jàngale yoon bind bu rëy mbooloo mu daanoondoo ñoo xam ne leen a corondoo ñu daanu soxna yi nga xam ne ñoo joxe ndox ñëw ki njëkk a yam ci moom ne ko jëyi ndox mi mu fotta su joxoñ ko ne ko jàllal ca kee mu jàlle ci kooku mu ne ko jàllal ca kee mu jàlle ci kooku mu ne ko jàllal ca kee ba ci ñeenteel ba xam nga juróomeel ba mu àgg ca fekk mu faatu wàññi ko fekk ki njëkkoon romb faatu ñëwaat ki njëkkoon romb faatu ñëwaat ki njëkkoon romb faatu ba ñu ñëpp faatu te li ko waral mooy sin mar wala muy tartar ku nekk jàpp ne diw yi moom a gën a yayoo ak dund nañ ko jox mu dund ca ma faatu sa jëflante bu rafet nag mënut a weesu loolu al isaar mooy lum doon nga gënal ci nit bu dee daraja bu dee wàccuwaay bu dee njariñ lum doon nga jàpp ne diw la ko gën a yayoo nag ko jox waaye lu ñëw rek nga jàpp ne man maa ci yey bu doon loo mën a bokk ak mbooloo sax nga jàpp ne léegi naa ko jël ba noppi après naa xool nu ma leen séddee maanaam mën nañ ko séddoo loo xam ne mbooloo mën nañ ko bokk sénégalais mbooloo mën a bokk dañuy wax ne sénégalais njëkkante la xam boo joxee woon dara da koy njëkkante bu ca njëkkee giir ko bu ca jotul foqat ci ko waaye mooy loo xam ne mbooloo da ngay gis lu mbooloo mën a jariñoo kenn góor ca ku ñëw mu mosal la ca nga mos del siwaat di mos lu siwaat waaye pour mu jox la nga dund moom déedéet loolu nag bokkul isaar mbokk yi dafa bokk ci jikkooy ab jullit bokk na ci xusnul muamala jëflante bu rafet ngir sàmme kóllëre mooy waxin wu nooy sa digganteeg nit ni ngay séqante ak moom bul yëkkati kàddu bul gëdd bul toroxal bul janni loolu jëflante bu rafet ak ki ngay waxal nag lu mu doyadi ki ngay waxal lu mu doyadi lu mu yées lu mu ñaaw ay jikko lu mu bon ak loo jàpp ne yow ku baax nga ba tax nga jàpp ne war naa dal ci kaw war a wax moom da ngay ñett seen ñaari daraja yi ndax yow yaag Moussa mu bokk ci ulul azmi kan moo gën nga ne Moussa ma gën ndax juróomi yonent yi gën ci adduna bi ci la bokk nga ne Firawna ak kii may waxal kan moo ci gën nga ne kii gën Firawna fuuf ndax Firawna moom mboolem ñi bon ci nit ñi moo ci gën a bon moom mi doon iddia ar-rububiyya ana rabbukum al-a'la maay seen borom bu màgg bi ci téewut ba ko yàlla yónni Moussa ak Haroun lu ne waxoon fa quulaa lahu qawlan layyina la'allahu yatadakkaru aw yaxsha kon ki ngay waxal ak loo jàpp ne yées na bokk na jëflante dafa rafet loo jàpp ne dafa tooñ loo jàpp ne dafa dëng loo jàpp ne dafa du tee yow lislaam dalaa wax ne xoolal ni ngay waxee ak moom laaye biir ko waxe ko wax ju nooy fa quulaa lahu qawlan layyinan wa quulu linnaasi husna linnaas wa quulu linnaas nit ñëpp yàlla nee na koo ciy waxal
na waxee nu rafet yàlla leen nit koy waxal na waxee nu rafet wallaay bari waa na koo xam ne da nga amaloon nga ko njariñ daana la fréquenté guddi ak bëccëg nga waroon ko mën a continuer jariñ lool seen diggante dagg ngir aw jëf leen sa diggante ak moom nga dagg sa diggante ak moom ci jëflante bu ñaaw gëdd ko ci digg aw nit wala toroxal ko ci digg aw nit jànni ko ci digg aw nit mu coupé sa diggante ak moom dagg ko mu jeex ca yooyu mbokk yi ay yëf la yoo xam ne ku nekk kon ci ñun war na koy bàyyi xel baax a baax boo ko di jox suma la amala as-sidq mooy nga dëggu bu nit ñëwee ci yow ci misaal di diisoo yow ci lenn fexeel ba la nga koy wax ne nekk ci yow da ngay jël sa jëmmu teg ko ci jëmmam ne man nga xam ne yow lii nga koy wax da ngay mën a waat ne bu doon yow lii dong ngay def maanaam jàppoo leneen naroo leneen même bu dee sa diggante ak moom boo ci naree leneen na nga ko wax waaye li gën a bon mooy won ko kanam gi mu won la ginnaaw nga won ko geneen kanam ndeke yow leneen nekk sa xol ci ak mbañeel wala ci ak coxor wala leneen loolu baaxut kon dama rek war na ci bàyyi xel baax a baax bokk ni jëflante bu rafet mbokk yi li ñuy wax tenkoñ la ko olof di wax al anaat mooy teey jëflante bu rafet la teey nit ñëw ci yow jox la ay mbir xabaar indi ay firnde teeyal wallaay bari waa ne diggante yu yàqu dégg ci nit dara rek seet woo ko téléphone sa waay yaa ma bett tàmbali tararara wax ba noppi moom li mu wax defu ko dana la leeral ne la defu ko ba nga xam ne defu ko waaye da lay bàyyi xam nga tax ma lay bàyyi mooy dafa weesale woon seen diggante lii daa yaakaaroon ne lu mënoon a xew seen diggante rek am na neneen waxin doo xam ne du caa génne da ngay jël information yooyu dala ko ci kawam ca ñàkk tey moo ko waral bari na diggante yu yàq yoo xam ne ñàkk tey ko waral ñàkk tey képp ca pourtant kii woote téléphone maanaam dal ci kaw waa ji moo tax ne am na keneen xam nga noo xam ne muy defa moom daan tel da ngay ñëw mu daan maslaa yow kaf nga ñëw mu tàmbali gàttal daa dégg ci yow dara dong de tàmbali gàttal seen diggante gàttal nuyoo bi gàttal jàmmante bi nga def ko ñaari yoon ñett doo xam lu xew bu dee ñenn duñ laaj lu xew dañu yàlla téye seen bopp ñoom it ab diggante boobu yàqu te dara waral ko lu may ñàkk a teey moo ko waral kon doomu aadama bu nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax bokk na jëflante bu rafet moo des rawatina yow mi nga xam ne ki ngay jëflanteel li mazahir yi xam nga mbir biir moom yàlla ko xam yàlla moo ko xam waaye mazahir yi ci kaw moom mel na yaa ko tane sa jëflante ak moom nekkal ku modeste maanaam wàcceel sa bopp bu yëkkati sa bopp bu dee daraja bu dee ab juddu bu dee xam-xam bu dee alal loo ko ci nuru lu ko su la tuut rek sa jëflante ak moom yaay gën a sonn yow ndax day gaaw a gis boppam dañuy wax ne am ponkal boo doon dox ba joggi ko du mën naa bañ a garaaw waaye bu ne nit ki tuuti joggi gi ak yabeel la koy jàppe maanaam day gaaw a réagir maanaam duñ bokk ñoom ñaar ki nga xam ne moom da ngaa dox ba ponkal moo fél mu leer mën na laa yanu du gaaw a réagir waaye am na koo xam ne boo ko félee day jàpp ne yow da nga koo yab moo tax wàcce gi sa bopp ngir mën a jëflante ki ngay jëflanteel bokk na ci jëflante bu rafet bi nga xam ne kóllëre gi dox seen diggante da koy waral li ma waxoon sànq kóllëre amaana léeg-léeg mu nekk koo xam ne sax romb na ko moom mii romb na ko bu doon moom dong mën nga ko bañ séq waaye li Baye Modou Chine Ndiaye daan wax rahmatullahi alayhi bu la ko mbokk mi jaralut na la ko mbokk gi jaral wax ju riche la bu la ko mbokk mi jaralut léeg-léeg mbokk mel ne man du ko jar waaye na la ko mbokk gi jaral ndax yàlla mbokk gi la jokkuloowu la mbokk mi lay faral di wax ne kër diwa ngi nii sa waay mun man de diw jël lu ma jàdd ñoo ne bu la ko mbokk mi jëralut la jàdd na la mbokk gi jaral jàdd na la ko mbokk gi jaral mbokk gi ngi jël teg ko seen kanam moo tax kóllëre gu rëy nag moom na nga ko jël teg ko sa kanam waaye nag kii de ma wax di yàlla dëgg la suñuy bàyyi la woon wala maag bàyyam la woon waaye man kii mun maa jëflanteeg moom kii daal du ma séq ak moom dara ndax lan ngir melokaanam ak yooyu dese ngaa mat boo matee dëgg xam nga matu doomu aadama ñi ngi koy xamee ci mata dëgg ñi muy jëflanteel waaye bu dee da ngaa bëgg ñëpp mat Sëriñ Tuubaa dana wax wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka waxut kama wajaba de kama tuhibbu
ay yakunu maaka maanaam ni ngay ànd ak nit ñi da ngay seet ni nga xam ne noonu nga bëgg nit ñi ànd ko yow donte kenn àndi ko yow waaye yow bu doon da ngay tànn koy ànd ak yow ku mel nangam jëflante ak man nangam mu ne la qualité yi nga bëgg ko ànd ak yow mu ne nit ñëpp nag boo kenn àndi doo yow ànd ko ak ñoom yow ñëpp buñ ko àndee doo yow it ànd ko ak ñoom boo ko defee rek seen diggante incha allah taala kóllëre gi dana yàgg dana sàmm kóllëre nag ci jeexal borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo koy def ci ay diggante moo ne dana ko laaj waaw foo bil ahd inna al ahda kaana mas'uula kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba kum doon ci ñun rawatina kóllëre yu yàgg ñun ñu fi nekk ñëpp li ñu lëkkale du ci ñun suñuy wajur la bal suñuy maam la kon yu rëy la ñoom nag dañ ko daan rafetal ñoom dara daw dox seen diggante mag ñi bi ñuy dëkk seenu dëkk li isaar seen looy faral di wax ne mag ñi bu ñu masaan nekk ci àll bi ba bët sëb bi tey jii bët sëb bi suba nit ki war a dem tool amul lu may wenn fas bi dee du jàq du rëg du jaaxle ndax day xam ne wenn fas la amoon tey fas yi dëkk bépp ay fasam seen nga mag moomu mooy njëkk a buural am nji ñëpp ay songu ab toolam jiyal ko ci benn bis ñëpp koy songu ab toolam bayal ko ci benn bis ñëpp koy déqil ci benn bis moo njëkk a farman ko ndax ñoom dañuy jàpp ne ñoom léegi la ko waroon ci ay toolam ñoom la war amut aw fas amut lum jëndew fas loolu mbokk yi mooy dundu du mag ña noonu ñu daan defetale nag ak lu jamono mën a mel nañ ci bàyyi xel kóllëre dañ koy jokk a taahud mooy nemmi konte nag du caagi ne faaw nga dem man ngaa dem waaye mën ngaa jokkoo léegi jumtukaay yi bari na lool dañuy faral di wax ne da nga ko gis jamono ji mi ngi sos yu bare ci jumtukaay yi nga gis famille yi def ay groupe WhatsApp lu baax la di def sax ay tour de famille di lu baax loo xam ne jokk ay kóllëre yu yàgg ab famille ñu def ab tour doon damay faral ne loolu léeg-léeg ni ñu koy jëflantee moom du seetlu bu degee ci tour de famille bi ñun ñëpp séq ay kóllëre waajur yi war koo sàmm man li ma war a def ñaari ak li ñuy def du bokk li may def man damay jéggat ba ne sëñ Modou Mbaye bi da xam naa ko sëñ Modou Gissé mi xam naa ko daal di jéggat ba ca ñoom ma dem toog ak ñoom doo dolliku ñi nga xamoon doo ngay xam da ngaa war a dem diggante boo xam ne xamoo fa kenn xamuloo nga fexe ba la ngaa taxaw ñooñ xam leen nga xam ne ñii kat am na lu leen lëkkale nga sàmm sa diggante ak ñu ak lool kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci nemmiku surtout nemmiku nit ki ngay seet déplacé ñëw ci moom ne ko mag ñi daan defee mag ñi bu ñu masaan bay ba noppi ba def seeni sàq denc seen ñebbe li ci des daanaka ci noor bi li ci ëpp jokk bokk lañ ko daan def nemmi konte rek ngan yi loolu ko waral li ngan du len lu dul loolu de xam nga sëñ da nga daan gis sëñ diw gane gi sëñ diw maanaam ñu siiwal ko ñëpp dagee fa ñëpp dañ xam ne sëñ diw ak sëñ diw mi séq nañ ko lëre maanaam dafa nekk lu am solo lu baax mooy kon ziyaara yi di seeti nit ki baax na lool donte nag damay faral di wax ne boo ko waxee ñaar daa faral di wax ne nañ bàyyi xel boo jàng adabul ijtimaa amma adabu ziyaara muy moo xam ci téléphone ngay ziyaare moo xam jëmm dañ ci bàyyi xel mooy lan mooy bala ngaa dem ci nit ki na ko yëg booy nemmeeku nit ki na ko yëg sëñ Fallou day Mbàkke bëgg naa faa ñëw suba da nga génn fenn déedéet ay 11 heures yooyu mu ne déedéet du ma génn fenn de incha allah mu ne kon xam naa suba dinaa fa ñëw 10 heures nangam nga woo ko ne ko ndax sëñ bi yaa ngi ci kër gi mu ne waaw maa ngi ci kër gi génn fenn mu ne déedéet mu ne kon xam naa dinaa fi ñëw daal di ñëw nuyoo jàmmante da ngaa yendu nga nar yow yendu programme nga yendu mais nag li la teggin may mooy bul daal di wax damay yendu si bul wax damaa yendu si de toogal ba ci kanam nga daal di mel ni lu tàggoo man da xam naa Mbàkke maa ngi jéem a dem déedéet yow ko doo dem yow soo ni nga gisee faaw nga yendu insisté ba nga xam ne moom amul programme nga doo ko yendu kenn dal lu neex lay doon waxtaan wu neex lay doon waaye boo seetee seen téléphone yu waajoo seet ñëw wékk sa dara sa waay te laa yendu si déedéet nag waaw man ngay wax fukki baat ma wax benn baat ngaan sa waay dama dikk léegi te fekk ne yaa jëfandikoo teg gi niñ siyaar yaa ngi jëfandikoo ndax moom ma nga ci problème yoo xam ne wax dëgg yàlla loo fi toog rek ëpp na ci moom bu sañoon nga daal di dem fi saa si mujj dox yitteem te fekk loolu ko waral mooy téléphone yi nag téléphone yi
yor sab ligne ba muy bëgg a jeex rek nga long ko Sëñ Xaadim Géey rek nag téen rek nag fasutee noppi nag te moom ma nga ci ay soxlaam nga waaye sëñ bi am na ñoo xam ne dañ leen rusa coupé léeg-léeg sax ñu coupé la nga sa waay daa mel daa daggoon de rusu bi dal déedéet moo tax dañuy wax ne adaba ci mat bàyyi xel ak waxtu yi même waxtu yi noonu lay wax waxtu yi ngay ziyaare ji maanaam 2 heures ji bëccëg 3 heures jëm 4 heures nit ki dallu nga woo ko téléphone sëñ lamp naa def waaw maa ngi fi rek alhamdulilah sa waay dama na nga nelaw de waaw moom dama doon dallu kay sa waay patron nga de yow heure bi ngay dallu sa waay daal di continuer rek yow sa waay kuy dallu sëñ bi day dallu ngay doy dallu nga fas yéene nag lonk téléphone bi bay continuer moo tax nag lu nekk nag am na aw defin mbokk yi ñoo ngi jéglu bu baax a baax xam naa ne waxtaan wi ni ñu ko bëggee woon xëy na demewul noonu waaye yàlla na yàlla sàmmal ko suñuy kóllëre ba bu yomal xamante ak bare buñ ñu koy laaj ñu mën a tontu ñun nag suñuy kóllëre yëpp ñu ngi ko fas ci diggante Serigne Touba radiyallahu anhu ñun ñii fi nekk ñëpp suñuy kóllëre ci Cheikhul Khadim lañ ko fas kon moom ñun am nañ aw sas wu rëy ñoo ngi sant sëñ Fall bu baax a baax Mbàkke di jéggulu ci kaddu yi xam naa amoon nañ ci yéene lool lépp lu ci jub noonu lañ ko bëggee woon lu ci dëng yi nag njuumtal doomu aadama ak mat dem rek la di ziyaarawaat sama doomi Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikh Abdoul Fattah ak mbokki kilifa yi fi ànd ñu nekkal yëpp bàyyiwuñ kenn di siyaare sunu mag Serigne Lamp Fall Serigne Khadim Gueye sunu soppe sunu xarit ak yàlla moom it di koo xam ne daal moom am na wàcc-waay ci ñun lool la yàlla def am na wàcc-waay ci ñun lool ci yar bi ak dal gi macha allah yàlla na ko yàlla sàmm ko moom defal ko ñëpp nag suñu lamp na mën leen lool wasalaamaaleykum wa rahmatullah